asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu te di leen dalal ak jàmm ci Sen Sports 221 the best sport channel. Pape Matar Sarr daa seer loolu li waral na ba ñii di waa Aston Villa dal dinañu dellu ginnaaw ndax jàpp nañu ne mënuñu afford ki nga xamante ni mooy Pape Matar Sarr ndax kat dafa seer buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi bu ngeen fàttalikoo nag weer bii ñu weesu di mois de juin bi ñu ngi doon annoncé ki nga xamante ni mooy Pape Matar Sarr foofule ca Aston Villa. waaye nag jamono buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ñi nga xamante ne waa Aston Villa dañoo raxas ba set wecc ci dossier bi ndax jàpp nañu ne daal ki nga xamante ne mooy Pape Matar Sarr daal dafa dal di seer loolu kayiti xibaar yi xam la nañu ne ñi nga xamante ne ñoo de Metz jamono yi séentuwuñu lu yées li nga xamante ne mooy 30 millions d'euros 30 millions d'euros moom la ñuy xaar ci ki nga xamante ne mooy Pape Matar Sarr waaye daal ay offre yoo xamante ni dafa yées ay 20 millions moom bëgguñu ko dégg ndax kii di Pape Matar Sarr nekk na joueur boo xamante ni jamono ñu bëree ko bëgg bu dee foofu la ci Angleterre rek ñetti club yi yëpp ñu ngi ci woon muy Aston Villa Watford ak Newcastle United comme Aston Villa dal dinañu dellu ginnaaw ndax jàpp nañu ne kii di Pape Matar Sarr daa cher kon des na ki nga xamante ni mooy Watford bu Ismaila Sarr ak Newcastle United. Pape Matar Sarr na bokk na ci joueurs yi nga xamante ni ñoo gën a xereñ ci saison bii ñu weesu foofu la ca club bi nga xamante ne mooy FC Metz bu ngeen fàttalikoo nag defagul fa sax benn at ci mois de septembre la fa dal di woon ñëw te bi mu joué li mu joué sax bariwul 22 matchs képp la dal di joué ci saison bi te moo nekk ñaareelu joueur bi nga xamante ni moo gën a xereñ ci saison bi joueurs yi gën a ràññeeku maanaam moo nekkoon daal deuxième meilleur joueur ci saison bi nga xamante ne boobu la ñu weesu nekk na joueur du mois ñaari yoon ci saison bi nga xamante ne weesu nañu ko te 22 matchs képp la dal di joué kon kooku bu joué woon match yëpp mën nañu jàpp ne kenn mënu koo téye door meilleur joueur ci club boobu di FC Metz lii waral na ba ñi nga xamante ne Metz daal jamono yi caaxaane wuñu kii di Pape Matar Sarr moom nag 18 ans la am xale bu ndaw la waaye daal jamono yi ay 20 millions moom jëm suuf moom bëgguñu ko dégg 30 millions jëm kaw la ñuy xaar kon des na ñaari club yi comme ni leen ko waxee Watford ak Newcastle United yëpp jamono yi ñu ngi ci dossier boobule. waaye nag Newcastle United moom jàpp nañu ne xëy na sax moom club boo xamante ni jamono yi sénégalais dañu ko gaafal ndax donte ne nekkoon na club bu neexoon sénégalais ci ay jamono yi nga xamante ni kii di Papiss Demba Cissé wala Demba ba sax mu ngi fa woon di ko toj balaa Papiss Demba Cissé di ko fa fekk ji mu gënoon a neex sénégalais ñu ko doon siifur di ko bàyyi xel bu baax gannaaw ga ñoom ñaar ñu jógee fa kii di Mohamed Diame daal di fay ñëw ñu continuer di ko siifur waaye daal mbir mi mu ngi yàqoo ci Henri Saivet Newcastle daal bi ñu signé Henri Saivet dal di ko nëbbu ba léegi ñi sénégalais daanaka duñu ko sax bàyyi xel ndax jàpp nañu ne jamono dañu ko gaafal club la boo xamante ni daal dafa yàq suñu joueur bi ndax bu dee talent rek Henri Saivet am na ko waaye joxuñu ko benn chance may ñu ko chance benn yoon ngir mu wane li nga xamante ni mooy talent wa moom kii di Henri Saivet ci club boobu nga xamante ni mooy Newcastle kon jamono yi ki nga xamante ni mooy Pape Matar Sarr daal amaan na club boobu nga xamante ne mooy Newcastle United bu fa doon signé jamono yi xëy na du bëri Sénégal yu mu neex waaye daal mu ngi ci dossier bi moom Newcastle ak Watford bu Ismaila Sarr ñaari club yi English Premier League bi jamono yi ñu ngi ci dossier kii di Pape Matar Sarr. kii di Sidy Sarr moom kayiti xibaar yi xam la nañu ne jamono yi ñii di waa Nîmes Olympique pare nañu koo able fële nga xamante ni mooy ca Turquie championnat bu Turquie di Super League club bi nga xamante ni nag mooy Malatya Sport moo ko daal di bëgg moom ki nga xamante ni mooy di Sidy Sarr moom nag dese na ñaari ati contrat ndax 2023 ci la contrat mu war a jeex ak ñii di waa Nîmes Olympique waaye nag mu nekk joueur boo xamante ni moom itam amul chance trop ak club boobu ndax depuis mu ñëw fa ba léegi juróom-benn yoon képp la ñu ko gis mu titulaire ci li nga xamante ni mooy Ligue 1 française saison bii ñu weesu juróom-benn yoon képp la kii di Sidy Sarr daal di nekk li nga xamante ne mooy titulaire donte ne amoon na ay blessure waaye daal amul temps de jeu daal bu doy kayiti xibaar yi xam la nañu ne jamono yi moom Sidy Sarr ñu ngi koy séntu ci Turquie jàpp nañu ne àjjuma ji di ñëw dina ñëw Sénégal bu fi jógee dem fa li nga xamante ne mooy Turquie su ko defee ñu daal di matal li nga xamante ne mooy transfert boobule dañu koy able nag moom kii di Sidy Sarr toll ci 25 ans kayiti xibaar yi xam la nañu ne moom loan boobule muy prêt boobu dafa ànd ak li ñuy tuddee option d'achat maanaam bu dee bëgg nañu ko daal war nañu ko mën a jënd bu saison bii jeexee ci njëg goo xamante ni dina toll ci 1 million bu tomb genn wàll moom la ñi di Malatya Sport war a fay bu ñu bëggee signé kii di Sidy Sarr ci li ñuy tuddee permanent deal kon Sidy Sarr ñu ngi koy séntu foofu nga xamante ne mooy ci Super League bu Turquie ak club bi nga xamante ni mooy Malatya Sport. Abdoulaye Sané moom dafa dal di dakkal li nga xamante ni mooy contrat am ak club bi nga xamante ne mooy Tawoon nekk foofu la ci Arabie Saoudi moom ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Sané toll ci 28 ans moom nekkoon sax ancien joueur Stade de Rennes jaar na fi nga xamante ni tam mooy Sochaux bu ngeen fàttale ko Abdoulaye Sané bokkoon na ci joueurs yi nga xamante ni ñoo doon jouer en 2011 ci li nga xamante ne mooy équipe olympique bi avant ñuy qualifier ci li nga xamante ne mooy Jeux olympiques yi ñu doon amal fële ca Londres bokkoon na ci génération ñoom Sadio Mané bi bokk waaye nag moom nekkoon na joueur boo xamante ni mujjul woon dem jouer
ji ci olympique bi donte na joué woon na ci qualification yi moom Abdoulaye Sané boobu nekkoon ci Stade Rennais ci jamono yooyu le at yi ñu weesu nag mu nekkoon fi nga xamante ne mooy Sochaux ci Ligue 2 française waaye nag gannaaw gi mu dal di fi woon jógee dem fële nga xamante ne mooy Arabie Saoudi club bi nga xamante ne mooy Town comme niñ leen ko waxee léegi nag këyit xibaar yi xam la nañu ne daal dinay dakkal contrat am ak club boobule moom joueur 28 ans bi di Abdoulaye Sané jamono yi dafa libre amagul club buy sukkas na ko ci këyiti xibaar yi. ki nga xamante ni nag mooy Cheikh Niass moom nekk joueur bi nga xamante ni Lille ñoo ko daal di woon appelé fële nga xamante ni mooy Panathinaikos moom Cheikh Niass bu ngeen fàttale ko ni ki daaw wala ci juróom-benn weer yi ñu weesu la fa daal di woon dem fekk ji ki nga xamante ne mooy Younous Sankharé Cheikh Niass moomu la daal dina dellu si waat ci Lille jamono yi di waajal li nga xamante ne mooy saison bi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal ak ñii di waa Lille. transfert ca bitim réew Achraf Hakimi dal dinay signé jamono yi transfert boobu le officiel na niki démb xam nga doon nañ leen xamal ne ki nga xamante ne mooy Achraf gisoon nañ ko ci benn avion mu war a jëm foofu nga xamante ne mooy Paris tey ji dal dinay def visite médicale am ba dal di signé contrat wu juróomi at njëg gi nag buñ koy xayma dina toll ci 70 millions d'euros muy juróom-ñaar fukki millions ci xaalisu Europe wala boo xaalisu tugal jamono yi moom la ñuy di Paris Saint-Germain war a fay Inter de Milan juróomi at la signé moom kii di Achraf Hakimi kayiti xibaar yi xam la nañu ne jamono yi sax ki nga xamante ne mooy Achraf Hakimi moo nekk joueur bi nga xamante ni mooy ñeenteelu joueur bi gën a seer ci africain yi nga xamante ne dal dina leen jënd mbaa ñu jaay leen foofu la ci Europe moom Achraf Hakimi mooy ñeenteelu joueur bi gën a seer bokk ci joueur yi nga xamante ne ay africain lañu te ñu jaay leen mbaa ñu jënd leen ndax ki nga xamante ne moo gën a seer jamono yi ci joueur yi nga xamante ni ay africain lañu mooy kii di Victor Osimhen Lille ñoo ko la jaayoon ni ki daaw mu jógee Lille dem fa li nga xamante ne mooy Napoli ci 81 millions d'euros moom Victor Osimhen nekk nigérien waaye nag ki nekk ci ñaareelu place bi moom itam Lille moo ko dal di woon jaay muy kii di Nicolas Pepe bi nga xamante ne Lille ñoo ko jaayoon Arsenal ci 80 millions d'euros ñetteelu joueur bi nag mooy Cédric Bakambu bi nga xamante ne moom joueur Villarreal la woon te ñu jaayoon ko fële ca Chine ci club bi nga xamante ne mooy Beijing waaye nag ñu jaay woon ko lu toll ci 74 millions d'euros Achraf Hakimi mii moo nekk ñeenteelu joueur bi gën a cher ci africain yi nga xamante ne ñu ngi footballé foofu la ci Europe ndax moom Inter ñu ngi ko jaay lu toll ci 70 millions d'euros yenn ci kayiti xibaar yi ne 71 millions d'euros moom Achraf Hakimi signé foofu nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain juróomeelu joueur bi nag ci ñi gën a cher ci africain yi mooy Riyad Mahrez bu Leicester City wala boog Man City ndax Leicester ñoo ko jaay Man City en 2018 la woon ci njëg gu toll ci 67 wala 68 millions d'euros Achraf Hakimi signé na contrat wu juróomi at nekk ñeenteelu joueur africain bi gën a seer ci histoire football. beneen transfert bu officiel mooy kii di Matteo Guendouzi bi nga xamante ni moom kayiti xibaar yi xamle woon nañu ni ki fan yi la ñu weesu ne dina dem fële ci Olympique de Marseille tey jii daal dinay signé ba jël numéro 6 bi unveil nañ ko moom kii di Matteo Guendouzi moom français la moom nag daal dinay signé foofu nga xamante ne mooy Olympique de Marseille waaye nag dañu ko able buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Arsenal dañu ko abal Olympique de Marseille mu àndaa nag li nga xamante ne mooy option d'achat jamono yi bu saison bi jeexee bu dee Olympique de Marseille bëgg nañu ko ñoom dañu koy dal di jënd foofu nga xamante ne mooy ci Arsenal waaye daal saison bii moom dañu ko dal di able moom kii di Matteo Guendouzi nekk joueur bi nga xamante ne niki daaw ñu ngi ko able woon fële ci Allemagne ren ji fële ci France lay dem ak ñii di waa Marseille boobu transfert moom officiel na niki démb waxoon nañ leen woon ne ki nga xamante ni mooy kii di Junior Firpo bu FC Barcelone moom ñii di Barcelone ak Leeds United amoon nañu accord tey rek transfert boobu officiel na moom dal dinay signé moom ki nga xamante ne mooy Junior Firpo signé na ñeenti ati contrat ak Leeds United bu Angleterre 15 millions d'euros moom la Leeds United dal di fay FC Barcelone moom ki nga xamante ne mooy Junior Firpo jamono ñeenti at yii ñu dëgmal ñii di waa Leeds United ñoo ko dal di moom. ba tey ci transfert ki nga xamante ni mooy Raphaël Varane moom kayiti xibaar yi dal dinañu xam la ne Manchester United jamono yi dal dinañ teg offre bu officiel bi nga xamante ni toll na ci 50 millions d'euros juróom fukki millions ci xaalisu euro kon leer na ne kii di Raphaël Varane moom dina génn Real Madrid ndax bu ngeen fàttalikoo ne benn at moo des ci contrat am joueur bu mel ni Raphaël Varane dese benn atu contrat nga gis ci 50 millions d'euros kon Real Madrid nu ñu mën a def dinañu ko jaay kon kii di Raphaël Varane moom ba ñuy gis leneen nañ jàpp ne joueur Manchester United la ndax Real duñu bàyyi 50 millions yi mu dal di leen romb kon Manchester United comme niñ leen ko waxee 50 millions d'euros teg nañ ko ci taabal ji ñuy séntu wala ñuy déglu li nga xamante ne mooy réaction wu Real Madrid. Paul Pogba mu ngi ci bëtu Paris Saint-Germain xam nga ni kii fan yi rek ñi gis ngeen ne Paris Saint-Germain dañu actif lool ci marché bi ndax gannaaw bi ñu officialisé transfert ki nga xamante ne mooy Wijnaldum ak bi nga xamante ne ñu ngi koy xaar muy bu Donnarumma bi nga xamante ne lépp sotti na ak ki nga xamante ne mooy kii di Achraf Hakimi mi ñu officialisé tey te ni ki tey jii kii di nga xamante ne mooy Sergio Ramos dina amal visite médicale am ñuy séntu ne fan yi ñu dëkkmal dinañu officialisé transfert am
Paris Saint-Germain ba tey arrêté wuñu ndax ki nga xamante ne mooy Paul Pogba jamono ci la ñu nekk te kayiti xibaar yi xam la nañu ne waxtaan baa ngi avancé bu baax a baax ci diggante ñaari club yi di United ak ñii di Paris Saint-Germain kii di Paul Pogba ñu ngi séntu ne kon dina ñëw foofu nga xamante ne mooy France ci club bi nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain bu dee lépp jaar na ci yoon en tout cas Paris Saint-Germain jamono yi ñu ngi ci waxtaan seen diggante ak Manchester United ngir war a mën a signé kii di Paul Pogba. dañu koy jeexalee ak li nga xamante ne mooy Copa America ak li nga xamante ne mooy Coupe d'Europe bi ci li nga xamante ne mooy demi-finale yi Copa America Brésil démb dafa dal di dóor ñii di Pérou jamono yi qualifié na ci li nga xamante ne mooy final bi Brésil moo dóor Pérou 1-0 kii di Lucas Paqueta moo marqué benn bii bi xew ci match boobu Brésil taxaw na ci final bi beneen demi-finale bi nag tey jii lay xew bu benn waxtu ci guddi jotee muy benn waxtu 1h du matin Argentine mooy joué contre Colombie képp ku ci gagné mooy daje ak Brésil ci li nga xamante ne mooy final boobu kon Brésil qualifié na di xaar ci beneen demi-finale bi war a xew tey ji diggante Argentine ak Colombie bu dee Coupe d'Europe bi nag benn final bi moom itam wala benn demi-finale bi joué nañu ko Italie dafa dal di dóor Espagne ci li nga xamante ne mooy tiro bi gannaaw bi ñu defee 1 partout Italie dal dinay dóor Espagne taxaw na ci final bi waaye nag jamono yi ñiy xaar beneen demi-finale bi war a xew diggante Angleterre ak Danemark boobu ni ki suba lay xew muy jangante gi nga xamante ni moo war a xew ci beneen demi-finale bi voilà kon Italie dal dinay qualifié ci final bi gannaaw bi mu dóore Espagne suba ñuy xaar Angleterre ak Danemark ana kan moo koy fekk ci final boobule.